asalaamaaleykum mbokk yi Sarafaw di seetaan Xaas TV. Alaaji Jaw sëñ bi di la nuyu di la ziar. yàlla nangu ziar Alaaji Jaw. amiin waay. amiin naka kër jamono. kër jamono sëñ bi ñu ngi nii rek. ñu ngi nii rek. ak nguur gi bees gi. ñu ngi nii rek. dara doxagul sëñ bi. yow. waaw sànni xeet tuuti. mu ko kay yaay wax de. mana de. mais sëñ bi ginnaaw gi mën a nuyoo. dama xëy. li nga xam ne jotoon nañ ci waxtaan il y a 7 mois si ginnaaw xaw ma 8 mois si ginnaaw. wala at ci ginnaaw. mbiru almeeru Pikine bii. tey ma xëy gis ñu koy balee fekk kas si. jëf ya lañ fa jëlee woon. sëñ bi nga gisee loolu. nan nga ko gisee boo xalaat. Jaw ginnaaw bi ñu la ziaree. di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm. di ñaan Sénégal. bokk ci pays raw ci pays du yomb yàlla na ko yàlla def. boo déggee du yomb bi mooy bu ñii di gas ñii di suul wala yéenante jàmm amul réew mënul dem. du dem fenn. te arbeelu Pikine yi gis nga li ci Pikine yi nga gis waaye li ci biir néeg yeeg biir kër yi yeeg buntu kër yi yeeg mbedd yeeg yëpp Sénégal kay moo la de jullit gi ci làmmeñ la yëpp waaye àggul ci xol yi. looy wax ni sëñ bi. yow est-ce que xam nga leen. soo moytuwul sa tur sama tur ñëpp a nga fa. wala xam nga léegi lu ñu xewal. Sénégal léegi da ngay wax ak nit téléphone nii. ngeen xamante mu la waaye nag ngeen def ba mu jox mu laaj la sa tur ak yooyu nga jox ko dem na ci sëriñ naan ko liggéeyal ma ko bëgg ma mu rëcc ma. moo tax ñu am as tuut sonn billaahi te du ngeen xamante lu bari de est-ce que xam nga ni moo tax danger ci jigéen di xaritoo góor sax danger la. bëgguma mu rëcc ma. billaahi bari na man de li ma koy dégg bari na ci xamante rek xoolal je me rappelle benn waaye dafa ñëw fii. ni ma benn sëriñ la doon interpréter ci femme bi France. waaw yaa ngi dégg wax bi de bu ma déggee dina xam man la damaa yéemu ci yàlla. waaw nee na ci diggante boobu rek nekk xool na numéro bi ba woo femme bi indiwaat ko ci moom léegi bëgg man ma liggéey ko pour femme bi topp. allahu akbar. te xamul femme bi de benn yoon lañ ma sax téléphone. ilaaha illallah. loolu da nga ciy jàng àdduna. kon armée lu Pikine yi dafay jàngale ci ndaw. ni yàcc rek wóorul. waaw démb mu am benn femme bu ma interprète. ne ma. waaw. dafa dégg. maanaam benn xeetu liggéey la bëggoon xam ban façon la. waay maanaam comme nga jël gàllaaj. waaw suul ko si armeer. waaw. pour nit ki noppi. waaw loolu ban xeetu lan la. loolu am na xam nga nit mën na la ameel bor. ok wala ngay bañ wax boobu bañ mu yëg. xam nga jamono ji li ci danger lebal nit ñu bari lebal lañ nit ba pare feebar. allahu akbar fekk nga lebal la liggéey. ok pour nga bàyyi sax parce que buggul nga tudd lim la lebal. muy xeetu liggéey boobu. bien sûr deuxièmement wala nga tey wax boo sekk ak nit bañ wax bi génn nga dem def ko ci néew ni sànq néew bi jugul wax ji doo génn. bu dee wax naa la ko de bu dee ci ñu bon dëgg. dañuy dem ci néew bi toj bëñ yi ba bëñ yi génn. ñu dugal téere bi ci biir gémmiñ gi ne la bu néew bi jugul wax dootul tudd yëf yi. allahu akbar. est-ce que da nga xam bi kon yooyu dafa am solo nit ñi di ko xam. wax naa la ni tey boo demoon xool di nga fa fekk ay setin jigéen di nga fa fekk ji jigéen di jiital di nga fa fekk ay yu góor di nga fa fekk leneen di nga fa fekk leneen des fois ngay doo sentir sa yaram dara jow da ngay mel ni néew rek te pourtant yaa ngi sentir sa yaram tout est bien mais mënuloo yëngu ça veut dire mooy y a quelque chose am na lu ñu jëm boo déggee may wax ndaw yi nañuy fonk gàllaaj côté boobu moo tax macha allah pour nit ñi di ci bàyyi xel. d'accord parce que femme bi démb maa ngi moom doon nañu woo waxtaan ba ay 3 heures du matin. doom jee jógee États-Unis ñëw. ñu sàcc ay bagages am. voilà. waaw xam nga sàcc. waaw sàcc waaw. ndeysaan mooy yaakaar bu tas. yow est-ce que xam nga ne am na nit ñoo xam ne naturellement. dañoo lu ñu yaakaar mu tas ba duñ jëloon dara ni lii lañ koy def loolu duñ ko fa far def parce que lañ yaakaar day daal di yàqu pour nga bàyyi ko xel. yooyu dafa bari ba mara day taali. moo tax jaw il faut ñu delluwaat gannaaw tuuti. wax naa la ni la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na. baat bi mu nanguwul mooy. lu dul yàlla neen la. dëgg la nee na kenn du ko wax ci mer. dëgg la. ci xalaat nga koy teg. dëgg la kon nañuy xalaat ba pare c'est très important. d'accord léegi sëñ bi dafa am benn jigéen bu ne Canada daf ma woo. ne ma dafa lu ko jaaxal. day gént. di sëy góor. di sëy jigéen. léegi day laaj. daa am rab bu góor ak rab bu jigéen bu nekk si moom am gént. rab bi rek mën nay ñëwee nu ne. d'accord xam nga en général. da ngay gis jigéen boo xam ne bu géntee sëy. moment ba mu génte sëy. bu xëyee wërsëgam day dëgër te xolam du neex. day naqari nga gis jigéen boo xam ne bu gisee ngànt it bu xëyee xolam du neex te yaram bi day tàyyal du bëgg a wax ak kenn ñooñu mooy rab yu bon yi moo tax en général gis nga il faut ñuy dellu gis nga jaw turu yàlla yi
lépp dara du ci caaxaan. xam nga dafa am benn tur yàlla bu ñuy wax almalik. almalik mooy le roi. jaw kuy buur. yàlla sunu borom mooy buur. gis nga boo koy wér de 120 fois. bind leen gars yi. bind leen de 120 fois. bind leen de. gis nga ma wax la ci tey dara. ci wàllu koom-koom wàllu wërsëg. nit du la ko ëppale. da nga koy wér. da nga koy wér de 120 fois. d'accord parce que kii maye mooy yàlla. kiy joxe mooy yàlla. kon boo koy def 120 fois. daf lay daal di jàppale. xam nga lu mel ni arrahman. te it boo koy wér de 100 fois. chaque heure julli. yàlla dina la dimbali ci ñaar. mooy dana dalal sa xol. ba lii dal nit it du la dal. di mer déedéet wala gis nit ñaanee ko dara. wala leneen waaye boo koy wér de 1000 fois nag chaque jour. maanaam boo koy wér doo sa xol. waaw 1000 fois chaque jour. loolu la waaye yéene dana dal ci kaw. ah booboo baax na sëñ bi. booboo xam nga baax 100 fois bi. sa xol lay dalal. dëgg la. mu dal. tranquille waaye 1000 fois bi. maa la wax lii tey. gis nga boo koy wér de. su ma la yéenee safaan rek. dafay daal di dal sama kaw kooku mooy arrahman léegi dinaa leen indi yooyu pour ñu xam ni yu ndaw la ku ci nekk mën nga ko defal sa bopp. jaw mu doon leer. bët buy raf nekk càmmoñ ba jaw attends y a un danger qui arrive loolu lay signaler. càmmoñ bi naan tër noonu. ci suuf laa ilaha illallah. ñu ne la rangoñ ci kaw ñu ne la gan ngay waaj a gis mais xibaar ba du neex. yaa yaa ngi dégg. d'accord kon dafa nekk signe yoo xam ni. nit ki da ci war di bàyyi xel. bu baax jaw ma wax la fii ni la it. xam nga nit. ku la gën a xam sa bopp ba amul. mais jaw yaa beaucoup de maanaam taayal bi nit ki mën a taayal ba munul maîtriser boppam. munul téye boppam. mais y a quelque chose. mun na nekk rab mun na nekk ngelaw. mun na nekk cat. léegi nit ki ñett yooyu yëpp munul laa entouré. sa avenir di jàll munul nekk. tey loo mën a commencé du jàll. jaw da ngay gis nit jéppi nit fekk warul jéppi kenn boppam la war a jéppi xam nga la war a jéppi bopp mooy ki toog ni yaaj ci jàpp ni moom deful kenn dara lépp war na maase dafay xëy rek commencé tëdd na feebar xëy na rek commencé mënatul jug mënatul def yi pour nit ñi di ci bàyyi xel c'est très important. dëgg la ok léegi ma bàyyi eggale wala ma. aja demal sëñ bi dafa am lu ma jaaxal. sëñ bi mbirum nabu léegi du ko gasul. xam nga mbirum nabu. wax naa la fii ni la. waaw. gis nga bàyyil xel li ma la wax nii. ok wax nga ma ko de. te mën naa laa giiñal ci alxuraan. gis nga ñu ngi ciy wax rek. waaye del xool. déedéet del xool xam nga jaw dama lay wax ñaari mbir. jaw am na ñoo xam ne bu ñu demee. su ñu demee sànq seen mbir leerul seen mbir du tëdd nelaw mukk. bàyyil xel loolu. des fois ñu naan la laal nga laalaake wala tooñ nga koo xam ne waroo ko woon a tooñ jëwee si xam ne tooñ nga nit mu topp la sa àdduna yëpp yàqal la ko fekk yow yaa ko tooñ jëwee si xam nga def nga nit mbir moo xam ne sa àdduna bi yëpp ci lu jógee yàqu ci sa wàllu wërsëg ci des fois sax ngay liggéey koo xam ne jaw gis nga nitu suuf bu ñu ne la ndiw mi kat rawaxaanam suuf la jaw ñu ne la bàyyi xel yi ma la wax jaw ko mën a muñ lay doon dégg nga wax bi waaw loo ko wax ndeysaan mën na koo muñ jaw lu mu dugg benn yoon du sotti waaye lu ma xës a dugg ba taxawal ko rek loolu day daal di taxaw tey wax naa leen bu doon visa da ko dana ko ñaan ñaari yoon wala ñett wala ñeent waaye bu mu découragé bu dee ci sëy même chose waaye jàppal ni yàgg-yàgg dafay daal di toog nitu suuf ci wàllu wërsëgam nag du tëb ni yu leet waaye bu xësee ñëw it dafay toog ba mën koo jëriñ bokkut ak ki nga xam ne rawaxaanam ngelaw la parce que ki rawaanam nekk ngelaw kooku mu ngi liggéey di am waaye li muy liggéey mënul taxaw daan ferees ni xuraas dem day am waaye tey waaw kooku nag sarax bu bari moo koy dimbali mooy ki naan la man lu nekkee jaar sama loxo waaye du taxaw est-ce que dégg nga wax bi d'accord lu nekkee tey bu commencé woon même kër bu ko defaroon li koy jaaxal sax day yoon waaw est-ce que amul lu may yàqal wala dee fekk boobu lee la waaw pour nit ki mënul jaw ki xamul boppam bu mu la yéem ki xam boppam na la yéem. dëgg la olof daf laa ne koo xamul nga koy woowee waaye boobu ñàkk koo xam a tax nga naan ko waaye boo ko xamee ni ko diw. danay daal di wuyu. mooy nit bu xam boppam ak nit bu xamul boppam. loolu foog nit ñi di ci bàyyi xel gis nga boo amee sa doom. maanaam préparer ko avant bu màggee day mën a dëgër garab da nga koy jëmbat ci bi muy ndaw. di ko roose ba mu dëgër. dana àgg foo xam ne boo roosee bu soxlaatul ndox. dëgg la nit moo ci gën a soxla ndox. dëgg la d'accord. comme foofu kii na ñu jëm nag si xam-xam tuuti nga may ñu tuuti comme tey la dimanche may ñu mais su fekkee sax juróom la sax wala ñeent sax baax na ndeysaan voilà xam nga jaw dégg naa nag benn affaire nit wax ko
xam nga xam-xam daa yaatu. waaye du ma d'accord ci loolu mooy ku xëy naan lu tàng rek yaa ngi ci danger. non d'accord dañ ma envoyé vidéo boobu. xam nga jaw biiru doomu aadama daa tàng. dëgg la dëgg la. tey mara day taal yi nit bu butitam génnoon boo ko laalee boo moytul mara day taal xam nga butitam génnoon noo ko doon delloo. jour soleil ngay taal di ko tiimale pour butit bi dellu ndax tàngoor. dëgg la. est-ce que dégg nga wax ni dëgg la kon kooku mënul nekk ci yow danger. dëgg la gis nga bu la sànni sonalee dëgg sax bu la neexee bul laal garab de. defal heure boo xëyee rek nga naan ndox mu sedd. pas bu sedd guy quoi. root bu tane rek. nga naan nga xool. da lay daal di dimbali da ngay gis da ngay dem di tuur ndox rek. est-ce que comprendre nga. parce que xam-xam. dafa yaatu. deuxièmement. jaw dafa am loolu ñuy woowee cat ñu ne dafay njat ñii ni dafay yëkkati waaye dafay dóoraat ci suuf. jaw ki la yëkkati ba ci kaw dóor la ci suuf. la dóor ci suuf moo la ëpp doole. mooy jaw ndaw liy liggéey te mënul taxawal li muy liggéey lan la. dëgg la jaw dëgg la bis bu demee ba ni lii dama koy préparer. day jël xaalis boobu fajoo ko waaye du fa dugg. bis bu nu woon lii dama koy yónnee nit woo ko téléphone wax ko ni ko soxla bii laa am urgent da koy yónnee ba pare metti ko bu nu woon tey oto bii laa bëgg a jënd mara day tey maanaam bu mu def ci xelam ni lii war naa koo am zéro la. léegi nga dem ci jaw ni la mën naa laa tàkkaleeg loolu neel kon jaw kaay nga ñëw ngeen ko mooy xanaa da nga maa war a bëgg a tàkkaleeg liggéey parce que képp ku la bëgg a tàkkaleeg loolu moom ci danger bi mu nekk ci benn côté mooy ça veut dire li ngay nekk di yóotu zéro la ak li nga soxla. dëgg la dëgg la kon nit li ko composé moom nit bu ci nekk mënul dem bàyyi morom ma pour nit ñi di ci bàyyi xel jaw te li ma la expliqué sànq ci loolu gis nga jaw ndaw li war a tax nga ni tekk ci benn côté mooy ndaw li lay romb di dem mu ngi ci biir otom di dawal te xamoo ñaata kilomètre lay daw ak ñaata lay daw xam kooku yéem na la ci kumpa mais moo xam ne li muy daw mooy ki xam fi mu jëm ak ki xamul fu mu jëm. kon gars assume léegi daaw dama xam ne ko laaj. waaw parce que ñu bëri dañ ma si interpellé ñu ne ma. waaw nit ki nan lay def sëñ bi. nga dimbali ko. seetal ko boppam maanaam liste xaaral ko wala seetal ko sëñ bi. li ñu war a njëkk a moytu. waaw. allo Souleymane Diaw. 87. chiffre 2 chiffre 3. sëñ bi tey daa waxoon du ma réeré. kaay moo la de. billaahi ku ko ci moytuwul yaa ngi ci erreur. xam naa li nga xam ma ni. chiffre 7 ak. chiffre 1 ak Diaw. am na loo xam ne caaxaan la. noo tudd Souleymane Diaw Souleymane sa rawxaan ndox la. fekk rawxaanu Diaw sori na ndox. Diaw def rawxaanu ndox bi. xoola xam nga nu muy melam. mu ngi mel ni nga ànd ak ki nga àndal. nga xam ne lii la bëgg defoo ko ngay def contraire lu mbeñ. di xëcc keneen. lan lay wax. ci exemple. tey par exemple. boo amoon ñaar. war a takk kii. war a takk kii. mu gis ni kee tey wan na la gannaaw dem ci beneen. léegi moom mi des ca wet di la dimbali. nga ni yow kala wan gannaaw xam ni bokkut ak yow yoon. kooku ngay neexal pour mu ñëw. ndax di nga fa fekkaat kii. day dem waaw mooy rawxaan. la ilaha illallah. lu dangereux la pour nit ñi di ci bàyyi xel te wax naa la fii ci rawaxaanu suuf ci côté boobu nañ ciy bàyyi xel te wax naa la fii ni la aussi kenn du ko mer doo tey gis nga boo xëyeen jànni ko boo demee doo bëgg waaw je te le jure ñi ko xam dëgg sax seen bopp nii bu maanaam day fayu même bopp boo raayoon tey boo ko doon moccal bopp wala biir wala leneen automatiquement mën nga ko laal mu dellu ci yow ci sens yi. yàlla si yàlla Moussa. pour nga xam waaw. mais léegi nan nga mën a dimbalee nit ki si mbiru nga seeta ko ay mbiram. xam nga amoo jot wala yooyu mais ñu ngi leen naan pour mu seetal la sax problème la. waaw mais liggéey bi metti la. waaw xam naa mais xam nga say seet. niñ ko yombalee du yomb. waaw dëgg la. Jaw àdduna dafay dox ci ñaar. gis nga nit du tayal ba tayal ci boppam xam nga lan mooy tayal ci sa bopp nga xam ni tey lii c'est obligatoire loo war a def la nga tayal ci sa bopp ba ñu def ko yóbbu la ci xam nga dama déglu Abdoul Aziz Ndiaye mu wax ba am solo mu ni mbër day ñëw indi fukki butéel yoo xam ne yépp ay xabtal lay doon kooku du nekk. dëgg la d'accord na. dëgg la. Jaw xam nga luy xabtal. li doon nelaw ci yow. xam ni bokkul ci yow ñu yee ko ba xàmmetoo dara li nga gis rek nga gis. bala nga doon xam nga xabtal nit boole kook oto sànq demul oto mbëkk ko du am jàmm boo ko doon téye sax da lay jéppi day attana rayante ak yow boo xabtaloo nit pour du fanaan ci kër gi mu nekk boo ko xabtaloon sànq génnul buntu kër gi du am jàmm boo xabtaloo nit ci jëkkëram billaahi du ko bëgg a gis. wala nga xabtal nit si tuur deret tànk tuur deret du am jàmm mën na jam nit wala mu dóor nit ba pare boo ko waxee nga gis mu jooy moo tax am na ci yenn xabtal yu bon yoo xam ne sax da ngay gis nit ki ñu ko def bu nàccul du am jàmm
day gis sa parfois ñu téye ko jël paaka. non pour dara du génn pour mu tranquille parce que des fois ba ci yenn gàllaaj yi daf lay xabtal pour boo gisee weñ sa yaram bi fuddu dootu xàmmee dara ngay dóor ak def yooyu ñu lakk sa karaw pour wàcce dose bi. dama koy gis mais xamoon lan la. léegi nag boo umoo dëgg. xam nga umu dëgg. gis nga tey ku ci bàyyiwul umu. dëkk di dagg sa wee waxtu bu la neex ak heure bu la neex ak jour bu la neex yaa ngi ci erreur. gis nga wërsëg bu gën a gaaw a dellu. mooy kii tey weeyam di def nii rek. ak kuy tufli foo ko xool fu mu car fu mu toog di tufli baaxul gis nga nit bu tuflee ba pare da nga ko war a suul. ak it jël ndox rek ni ko cas. baaxul wala dugg ci duus di way. nga ne ma lan. dugg ci duus di way. wala dugg ci duus teg musique yokk ko. yaa ngi ci danger boo yaa ngi ci danger boo xam ne maare day tali te li ci gën a doy waar wala ngay sangu jàkkaarloo kii gis nga kooku jaw wallaahi du am jàmm. sangu jàkkaarloo la. maanaam di sangu jàkkaarloog nii li ngay sangoo nii. yow dèjà wax nañ la ni la wax naa la fii ni la. jigéen buy def yaramu neen di jàkkaarloog seetu kooku mënoo ko takkaleeg rab. jigéen buy tëdd tout nuit te solo dara waroo ko takkaleeg rab moo tax dañuy bëgg dara nga teg ko ci sa kaw. même boo nekkee ak sa borom bi defa nga dégg nga nag genre jawi naa la boo nekkee sa borom kër kay nu la neex defal. waaye mais kon kay ba ngeen nelawee war nga mais ku nelaw nga. ku nelaw dem nga de. wala nga nekk sa biir kër sa borom kër ba nekk moom ci nelaw kii di xarak nit ñi nañ bàyyi seen xel xam nga nit booy wax ngay wax ak nit dafa am solo jaw bii bu nee xawatul fu mu waaw nit ñi day suturaal boppam parce que li tax muy suturaalee boppam mooy néeg bi nga tëdd am na ñeneen ñu fi tëdd ñoo gisul. dëgg la sa soxna la dëgg la waaye doy na war Sénégal dafa naqaree waxee waaye di nga wax pour dimbali nit ñi pour ñu ciy bàyyi xel mag ñi daan mën a jug dem di xuyat jug di taal timis di taal di def li maanaam ñàkkoon nañu jot mais xam daase bi ñu waral maare day taali am ci ñoo xam ne kër gi ko dëkk sax doo tëdd ci dëkk ëtt bi yenn waxtu yi dëgg la bu xaaju guddi jotee ñu la jugal balaa borom kër gee ñëw kon ana li nga jënd moo tax loo ci gis jur na doom muy daanu crise épilepsie yi bari wala nga gis sa doom nga gis ko muy xaqataay tout le temps te gisul ki muy reewal kenn la nga gis sa doom tey tout le temps mu ngay yëy bëñ ya nga gis sa doom des fois buy concentré wu nga gis sididi ni muy taxawee nga ne kaay am na luy nekk ci biir yaram moom di fudd moo waral mu génne sidit yépp kii naan la damay tëdd ki nopp yi daan di riir waaye léegi lay riir ca nopp ya liy dugg ak a génn yaa quelque chose kii ni la su may fudd day neex ci sama yax yi kon ngelaw seytaan yi nga koy bëgg rek kooku bu faju yoon xam nga nu muy mujjee paralysé Allahu akbar wala ñu naan la am nga cancer rek am nga waaw feebar yooyu yëpp day rax ñu ne la léegi sama digg gannaaw gi day jam effectivement tey liy dugg ak a génn moo war a digg gannaaw gi di jam kon nit ñi nañ ci bàyyi seen xel loolu c'est très important Diaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah